benn waxtu jot sënkem ci mbooleem wànqaas yi saabal yi tey di àllarba fukk ak ñaari fan yi baraxlu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook àllarba fukk ak juróom-ñaari fan yi mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar tollook juróom-benn fukk ak ñaari fan yi noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtam bu njëkk li gën a fës kon mbokk yi asalaamaaleykum. xibaar yi ak Asbil Kane. li gën a fës ci xibaar yi Toussaint Manga bokk ci PDS jàpp na ne mbootaayu àttekat yu Sénégal yi daa mel ni dafa bëgg a jël xeex bu dul bosam muy xam le ne mbootaay gi warula nangoo soppiku kuréelu caabal gu Benno Bokk Yaakaar wérgu yaram mbootaayu liggéeykat yi di ASAS ak SUTSAS SUDTM SAT santé DCNTS santé SAT CL ànd gësëm dinañu door seen ñaareelu jéego ci xeex bi di li ko dalee fukk ak juróom-ñaar jàpp ñaar fukk ak juróom-benn fan yi mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar tey jii nag amal nañu seleng lugg artu gi war a toll ci ñaari fan ci janoo bu ñu doon amal tey ca dalub APR Benno Bokk Yaakaar àdduna ci xew-xew yi aju ci mbirum Adji Sarr ak Sonko ak ci njuree fi jongante goon yi wees Mimi Touré nag posé wu na ci xamal Ousmane Sonko ne Benno yorul dig daje ca Sweet Beauté mbokk yi li mooy taxañu xibaar yi bés ko texar ñe des na dal ci ñaareelu xaaju xibaar yi jeexale ko seen bopp wi dina xel yi bu ngeen ne kiis ñu dugg yéen ci yaatal gi Mouhamad Lamine Ba moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen jàmm ci xibaar ci wolof di leen jaajëfal baax ci safoo ngeen safoo seen xët yéen kaay wi njëkk ci yaatalum xibaar ci làkku wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci rajo Jàmm FM ca Notto Guy Jàmm ak ca Daaru Mot FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak ca Mouhalim Info ak Darmanko FM ak Darmanko TV mbokk yi kon xibaar yi des koy door rek ginnaaw ba kuréeli attekat yu mag yi di UMS addo mel ni kuy tontu génn Ousmane Sonko gi jàmbur bi di Toussaint Manga tontu na di leen xamal ne xeex bi ñu sóobu du seen bos ñu teewlu ci soxna Fatima Ahmad Sougou nu mu gën a yaatoo. waa UMS ñi ngi yenu xeex bu nekkul seen bos lii di xalaatu Toussaint Manga moom PDS bu nu sukkandikoo ci jàmbur bi waa UMS mënuñoo jël kàddu di waxal waa Benno Bokk Yaakaar googu kuréel di waa UMS kenn yëgu leen ci njaayum doole yi ñu doon def yenn ci ay àttekat wala ñenn ci ay nit ci réew mi kenn déggu leen li ci nguur gi ñàkk a doxal ay dogal yu bàyyikoo ci yooni réew mi wala ci biti réew bu nu sukkandikoo ci Toussaint Manga ba tey benn ci yaari yëf yi rek la waa UMS war a taxawee noppi ci lépp lu mën a xew niki ni ñu ko daan defee ci ay xew-xew yu am solo yu fi mas a jaar wala ñu tekk seen fit nangoo àddu ci jafe-jafe yépp ni ñu seetlu ci wàllum yoon ci lu yàggul lool gis nañu ni ñu taxalee ci benn kujjekat bu waral ñu mën a samp laaj bi di ndax yoon te dee na njaaxaanaay su dee waa UMS dañoo am kenn ku ñu war a yedd du kenn ku dul kii di njiitu réew mi Macky Sall di kàddu yi rootee ci jàmbur bi di Toussaint Manga. waaw Kumba soxna Fatima Ahmad Sougou ñàkk dëggu gi feeñ ci say kàddu war naa xaat sag far gu fës di tontu Ousmane Sonko jëme ci njiital mbootaayu àttekat yu Sénégal yi ñu teewlu ci Serigne Bara Gueye nu mu gën a yaatoo. li wolof naan tontu du forox njiital Pastef li Ousmane Sonko yëkkati na tontu lu saf sàpp jëme ko ci njiital mbootaayu àttekat yu Sénégal di Ousmane Simer Diouf ci kàddoom dara gënu la doy waar ak njaay doole gu ñu lal ci ay sart ak jëfandikoo wérgay yoon yow njiital UMS li ñàkk dëggu gi feeñ ci say kàddu war na xaat sak far gu fes ak ragal gi mandargaal léegi seen mbootaay gi ci niral rek niki waaju am lijaasa ci wàllu yoon te nga wax ne xamul nu yoon di doxee ay jëf rek laa lay tontu ay jëf kese nag bi ngay wax ci man danga ne ñenn ci nit ñi nanuñu ni yoon di doxee néew ñu fi nag ngir di werante ak kenn waaye bëggoon rek leeral yenn tomb yi laata ngay ŋàññ yoon faaw nga xam ni muy doxee dañuy gëmloo nit ñi ne yoon dafee nekk rek ngir njariñ faaw nit ñi nangoo ñàkk ak am ndam ci gëm gu mat sëkk te xelu mu mujj ci sa biiri kàddu ak bi ngay tontu ci laaji saabalkat yi nga tudd sama tournée sama taxawaay ci politique teguma ko ci kaw sart yi teg ci ne dama songu campeefu yoon ak say naataango bu dee ci génnuk way yoole yi ci caabali biti réew yi nga wax ne xam naa ne ak génn am na waaye wax dëgg dawlu ma li mu wax bu dëgg taxee rek nuy wax
li nu indi ci tolluwaay bi mooy génnuk ñaari wàllu yi ku ne ci ñoom ñaar ngi lay ne yaa am dëgg te sax ki yor way ndar wi àddoogul ci tolluwaay bii kon yow njiital OMS lii jël nga bu baax sa jot ngir déglu sama génn man kese am at ak léegi ci mbir mi waaye nga lànk ne doo def lu ni mel ñeel génn yu bari yi geneen wàll gi amal ndax lii doyul firnde ci sak far di laaj bu Ousmane Sonko samp ci xëtu Facebook am. Serigne Bara Gueye di ko jaajëfal bu baax a baax waa ànd gësëm dinañu amal selek loogu ñaari fan jublu ci nag artu ñu teewlu ci soxna Khadija Ndiaye nu mu gën a yaatoo. ànd gësëm mi dajale kuréel yu bari ci yi xeexal liggéeykat yi wér-gi-yaram gi fas naa yéene selek lu ñaari fan yooyu artoo leen tax a jóg lu jiitu ñuy dëggal seen sembu ñel wàllu wite muy door ci fukk ak juróom-ñaari fani mars di dem ba ci ñaar fukk ak juróom-benni fani mars loolu nag li ko sabab mooy fexe ba nguur gi sàmmonteeg déggoo ya mu amoon ak ñoom amal li mënu la ñàkk ci pàcc ñel ñi ko yittewoo ay toogaanu ñaxtu ci dëkk yépp ak wër di taf ak siiwal li ñuy ñaxtu ñooy nekk li ñuy amal ci diirub selal bi ñoom waa ànd gësëm nag naqalu nañu démb ba ñu jàkkaarloo saabalkat yi waxe naqa saxandang ak jaxase yi jëwriñ jooja xëy mi di amal ci lool loo xam ne waxtaane woon nañu ko ba ñi ko séqoon ñépp amoon ceeg déggoo Khadija Ndiaye ngir saabal. waaw Kumba soxna Khadija Ndiaye di ko jaajëfal bu baax ci kàddu yu wér te leer yooyu sama lotaabekat bi wax dëgg nag du Benno Bokk Yaakaar moo yor carnet dig daje ci Sweet Beauté di kàddu yi Mimi Touré jëme ci Ousmane Sonko soxna Momi Diop dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. ci janoo bu ñu doon amal ak saabalkat yi ci talaata ji fukk ak juróomi fani mars atum 2022 ca dalub APR waa Benno Bokk Yaakaar yi àddu nañu ci mbirum Adji Sarr Sonko ak ci njuree fi jongante gox-goxaan yi weesu Aminata Touré nag tontu na lu saf sàpp kii di Ousmane Sonko mi leen di jiiñ ne moo nekk ci ginnaaw way ndaraw Adji Sarr wi bëggoon na noo wax Ousmane Sonko ne ko Sénégal yoon gu tëddee njaaxaana ya fi am lu jëm ci tuumalaateem yi teguwul fenn nag leen rek lañu koy fàttali te mooy wax dëgg Benno yorul carnet dig daje yi ca Sweet Beauté soxna Momi Diop saabal. waaw Kumba soxna Momi Diop di ko jaajëfal bu baax mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xaaju xibaar bu njëkk bi mu soxal ànd buy waaj a jeex Bara Dolly mi ngi ci yoonu bàyyi Pape Diop ñu teewlu ci soxna Mame Diarra Sarr nu mu gën a yaatoo. jàmbur bi di Abdou Mbacké Bara Dolly day génn ci bokk gis-gis bu Pape Diop lu ci mën a xew daal manees na ko njortu bu nu sukkandikoo ci Les Échos ci bis yi di ñëw dina nekk ci amalu taxawal ak mbootaayam goo xam ne tur wi duñu ko siiwalagun ci ñaar fukk ak juróom benn fani mars bii di ñëw lay am ca Fun City ngir leeral li sabab taxawalu mbootaayam gi ci amal gi mu wax ne dene na ci njiiti kujje gépp ak ña nekk biti réew waaye itam leeralaale na lu bari ci mbir mi di niru njeextaluk àndam ak bokk gis-gis bi ñu ko laajee mi ngi dëggal ne dina samp ak mbootaayam waaye du ci dene nguur gi ak ñiy waaja ànd ak nguur gi laaj bi sampe mooy ndax du Pape Diop la ciy wax soxna Diarra Sarr saabal. mi ngoog soxna Mame Diarra Sarr di ko jaajëfal bu baax kon mbokk yi kàddoom yooyu moo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne kiis ñu dikk ak yéen ci xaajum ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon. xibaari bi ci réew yi ak Saba Tomb Kom. bàkk waa ngoog xibaar yi biti réew yi la yëgle ñu ci ànd ak soxna Mame Fama Niang soxna Mame Fama ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci jotaay bi ginnaaw ba nga nuyoog bokk yi saafoonte ak ñoom ana tey loo indil gaañ ci xibaar yi biti réew. ñaas bil maa ngi lay fayub nuyoo tey nii ñëpp ñi teewlu xibaar ci Saba Tomb Kom di la jaajëfal ci dalal gi. xibaar bi ci dañu ko dooree Russie dina tàmbalee fay xaaj bu njëkk ci ay borom ba mu dooree cong gi ca Ukraine ak tey ci àllarba ji fukk ak juróom benn fani mars mooy doon àpp bi njëkk ci Russie jëm ci mu war a fay ay borom bi mu songee Ukraine ak léegi naka la réew ma nar a taxawee am déet payoor gu njëkk gi war a toll ci téeméer ak ko juróom-ñaar itam dareeti dollar ci ñi ko lebal bu dee ci ruubal la ko fayee di li war a Vladimir Poutine bëgg muy bor bu nekk ci dollar réew ma dina am jafe-jafey fay dañuy doxantu ba ca Burkina Faso rëddkat bii di Djebedo Francis Kéré mooy saa Afrique bi njëkk a jël raayo Pritzker benn saa Afrique bu jël raaya
prestige atum 2022 mooy bi njëkk neexal bi gën a mag ci wàllu tabax moom la ñu jox saa Burkina bi di Djebedo Francis Kéré talaata fukk ak juróomi fani mars ci juróom fukk ak juróom benni atam rëddkat bi mi ngi amali liggéeyam tey ci àdduna sépp barabu liggéeyam moo ngi ca Berlin waaye Djebedo Francis Kéré mësul fàtte kembaaru Afrique rawatina Burkina dañuy wax xare ca Ukraine jëwri ñu njëkk yu Pologne République tchèque ak Slovène dem nañu ca Kiev muy ak taxaw gu ñu fësal jëme ci Ukraine jëwri ñu njëkk yu Pologne République tchèque ak Slovénie dem nañu ca Gëpla Kiev ci fukk ak juróomi fani mars ci suba Mateur Morawiecki Petr Fiala ak Janez Janša dinañu fa daje ak njiitu Ukraine Volodymyr Zelensky ngir fësal ay dogal yu bari yu jëm ci jàppale réewum Ukraine. Europe dafa war a wane màndarga mu fés ngir jàmm loolu la farba bu nguurug Pologne Pietro Muller xamle ñaar fukk ak juróom-ñaari jëwriñi saa Europe ci wàllu koom ak koppar daje nañu ci talaata ji Bruxelles ngir càmbar njureefi koom yi mën a tukkee ci daan yi ñu teg ci kaw Russie li mu bëgg mooy jéem a yamale njureef yi ñeel Europe ci daan yi waaye fi mu ne nii nag ñi ngi xalaat ndax koomu mbootaayu réewi Europe yi dinañu mën a dékku jafe-jafe yi sañaas bi loolu mooy li fisoon ci xibaar bi réew nu lay jaajëfal te jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu xibaar yi ci Sabadotomb.com di leen dig daje ci seneen jotaayu xibaar ndem sonn na yàlla. cant ak ngërëm ñenn la soxna Mame Fama Niang di ko jaajëfal bu baax ci xibaar yi biti réew yu am solo yooyu bokk yi kon dañuy xuus ak yéen ci ponk bi ci topp di xibaar yi tàggat yaram yi. Sabadotomb.com xibaar yi tàggat yaram yi. mi ngoog xibaar yi tàggat yaram ñi ci ànd ak Serigne Makhtar Ndaw sëñ Makhtar ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci jotaay bi tey ana loo indil gaañi ci xibaar yi tàggat yaram. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Asbil Kan ginnaaw bu ñu la fayam nuyoo ñu ngi nuyu ñu topp ci Sabadotomb.com xibaari tàggat yaram yi kon jongante basket yu baal atum 2022 yi lañ koy tàmbale dig nag moom daa mujj ñàkk li nga xamante ni moom mooy jongante bu mujj bi démb baruk jàngune bu Cheikh Anta Diop bi la jaat na ñeenteelu la jam ci jongante yi ci kanamu ay sale léegi nag génn na ci jongante yi baal atum 2022 ba tey baruk rek gi moom moo jiitu ci kippaangu Sahara gi ginnaaw bi mu jógee maanaam ci tooguwaay bu sori baruk Rwanda gi léegi tooguwaay bi mu toog moom mel na ni baax na lool. Chelsea fële ca Tugal ca Angleterre ki nga xamante ne moom mooy Thomas Tuchel di seen tàggatkat bi moo ngi tàgg ki nga xamante ne moom mooy Edouard Mendy di ko sargal di wax ni Mendy moom mooy sunu ndimbal ci jaloore yi gën a mag waa góore waay Sénégal léegi nag moom mooy réew mi nga xam ne moom moo ëppi wurekat ca raw gàddu France yu mag yi ak yu ndaw yi ndaxte fu ci nekk ma nga ca am lu toll ci 20 benn coupekat jongantey dem kubu àddina si Mali nag fii mu ne itteem yëpp moom mooy mu duma kii di Tunisie ci 20 fan ak benn mars bi ñu jëm ñoo ngi jéem a indiwaat ki nga xamante ne moom mooy Marega Doucouré dina teew Seydou Keita moom maye na lu toll ci 5,000 saa Mali kayitu seetaan Ousseynou Diawara maye na toogam yëpp. ci mercato la ñuy waxtaanee sëñ Asbil Kan Liverpool gaaral na ki nga xamante ne moom mooy Gavi di wurekatu Barça payoor gu toll ci benn tam daret ak at mu nekk maanaam beneen saa Barça bi itam di Araujo Manchester nga koy bëgg jënd bay waxtaan ak moom ba gaaral ko lu toll ci ñetti tam dareti euro at mu nekk Arsenal gaaral na ko moom itam benn tam daret Robert Lewandowski moom mooy yittey Barça jamono ji wurekat bi nag itam bëgg naa jóge fi nga xamante ne moom mooy Bayern Munich ci njeexitalu at mi làmb lañ koy tëjee Asbil Kan ki nga xamante ne moom mooy rëg ginnaaw bi mu daanee ki nga xamante ne moom mooy guy gi ci boppam bi ko rëg daanee ci 20 fani février bi weesu moom mujjee naa dem fi nga xamante ne moom mooy Amérique ngir faju ji waaye mu ngay dëkk kii di Eumeu Sène ngir mën a bëri ak moom suñu Asbil Kan kon looloo fi ruuse woon ci xibaari tàggat yaram
di la jaajëfal di jaajëfal ñu doon teewlu di leen dig daje beneen yoon si yeneen ci taay xibaar jërëjëf. jaajëfati di la jaajëfal bu baax Serigne Makhtar Ndaw ci kàddu yu wér te leer yooyu bokk yi kon dañuy dëkk ngeen ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal seen wopp wi dina xel yi kon sëñ Mouhamed Lamine Ba may ñu xalam. ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais librairie xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkku ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. librairie xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xelli mi ngook librairie xidma di ñu gunge saa su nekk ci seen wépp wii dina xelli ñu ci ànd ak Serigne Modou Niang sëñ Modou ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal ginnaaw ba nga leeralee waat yi nga fi bàyyi woon ana tey loo indil gaañ yi. jërëjëf Serigne Asbil Kane maa ngi lay fayub nuyoo waaye di la jaajëfal ci aajaru xibaar yu leer yi ak ci dalal gi waaye di nuyu it mbooleem waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari saabal yi ak seen wopp wii di na xeli sëñ Asbil ñëw ci waat yi fi bàyyi woon muy lan mooy ŋuut ak ñereñ ak ñeteñ ŋuut nag mooy gubb dugub bu amul dara aw gub boo xam ni amul pepp amul dara aw ŋuut lañ koy wax moo xam dañ koo rocc def ko mbool waaye mooy gub ba nga xam ne daal amul pepp moom la ñuy wooye aw ŋuut bu dee ñereñ ay géñ ñoo koy def maanaam ay bëñ bu bare ay géñ la wolof di wax kon ay géñ ñooy ñereñ niki mbool woowu am pepp nga di ko ñereñ ci say géñ waaw loolu ñereñ ay géñ koy def léegi-léegi nga ni sama sàkket wi jur gi dañ koy ñereñ bu dee ñeteñ nag mooy loo xam ne day xiriñ ci dara di ko ñeteñ muy gën di jeex niki ak buum dina ñeteñu niki garab boo ci takkee dara léeg-léeg day ñeteñu mel ni luy dugg ci biir kon waat yooyu sëñ Mamour Fall jàpp na ko ak Baye Cheikh Daaru ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax kon ñu ñëw seen waat tey muy lan mooy pëjjëstal ci wolof ak it bitik nu ko wolof di wooye bitik nu mu tudd ci wolof acca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. librairie xidma ñoo leen doon gunge ci na xelli cant ak ngërëm ñenn la Serigne Modou Niang di ko jaajëfal bu baax di jaajëfal mboolem mbar gi jàppoon ci liggéey ba mu yemb dale ko ca bindkat ya ak toppkat ya soxna Khadija Ndiaye moo fari woon ci lotaaba gi Mouhamed Lamine Ba ci xarala gi di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ca rajo Jàmm FM ca Notoguy Jàmm ak ca Daaru Mooti FM téeméer ak ñeent tombal ñeent ak ca Darmanko FM ak Darmanko TV ak ca Mouhalim Info bokk yi kon nu yendoo jàmm nag des koy suuxat